Asan Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at. biir buy metti bu jugee ci lekk bu bon de Sëriñ Asan Salaam bu njaareem suñu aadama wax na ma daan na ci tegtale nga wut sungufu far xañ yi boo demee ci jaay garab am nañ ko nga boole ko sow piir mooy soow nag mu way nga bàyyi ba jour alxames nga daal koy nga xëy bala ngaa lekk dara nga jaxase mel ni ab kaas rek bu fees nii par exemple comme kaas bii rek nga daj ci soo ba mu fees nga daj ci sungu si yëngal wax bismillaahi rahmaani rahiim daal koy naan ba mu jeex. suñu aadama ne na ma sëriñ bi wax na ne lii boo ko defee lépp lu mu fekkoon sa biir ci lu bon mbaa ak lu demee lekk gu bon ak yooyu suñu borom day dañ moom day set wicc dina dañ ba set wicc. waaye it waxaat naa ko ba boo leen ngeen lekk ci dara deen wax bismillaahi rahmaani rahiim teg ca bismillaahi nuusin xaasin bismillaahi xarabun xaasin lekk gu bon gu maa doon suñu moom dana ca muccal. ñu xool bu baax a baax li ñuy lekk waaw biir yu metti moom sëñ bi jox na ci ay secret yu bëri. ba tey it sootul Faatiha bu ànd ak reenu sump bu ndagg bésub alxames nga xocc ci buté yi ak saafara soosu bàyyi ba mu yàbbi ci boo xëyee bala ngaa lekk dara nga naan ci ab kaas ba mat juróom-ñaari fan loolu moom addunaa ko témoin jox naa ko ay nit yu bëree bëri ñu gis ci ndam yàlla suñu moom defal ñu jàmm. di wax ni it siège Dakar mooy kuréel googu lëmboo soppay sëriñ bi nekk Ndakaaru le 14 juillet incha allah 16h dañuy dem ziyaare armeeru Bétuwaari Soumbédioune armeer yooyu nga xam fa la guñ kañ tëdd fa ñoom Libaas Ñang ñoom Sif Abdoulaye Diallo ñoom Mamadou Diagne Dayra xam li sëñ bi wax ci ñoom waa siège Dakar da cee dem képp ku ci bëgg information bu mu jël sama jox numéro taale Maam Saliou ñoom suñu Mbàkke Mohamed ak Asan Salaam Diagne. di waxaat ba tey ni waa César ñoom it bu ñu tam xayte ba ci suba ga dañuy dem nag njaareem ziyaara ji xabru ya bu ñu jógee foofu dem kër gu mag ziyaara Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak bagage ya waaye bu mu paree foofu nag dem ziyaara ji Seydina Adama Salaam fa njaareem kon nag bés baa ngi noonu nuyu suñu Mbàkke magam yàlla yàggal Mbàkke seen liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ma wax la ay njariñ ci Sëriñ Asan Salaam lu tuuti ngir nga xam ci Sëriñ Asan déglul ma wax la ay njariñ ci Sëriñ Asan Salaam lu tuuti ngir nga xam ci Sëriñ Asan Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwara la doone jaam Sëriñ Asan nee na masoon na nekk jaam Madinatul Munawwara la doone jaam yonent bee ko jënd moom ci alalam defoon ko njiitu xare kii de mooma yem drapeau ba moo ko yoroon doon seen njiit jam nañ ko xeej ci faarte moom de maslatiit xare ba moo di Mu'tata mbooloo ma néew ca lañ ko rey foofa la jaare nekk néew bur yàlla yéege ko mu dem ba samaaw mu def fa diir bu yàgg dal di door a ñëw mbër ma tuddoon Zaydum Naaris mooy sëriñ Asan Salaam moo fi ñëwaat di sun sëriñ an ma sëriñ Tuuba di del si njaareem la yàlla jox ndigal sëriñ Asan Salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi door a